Jazbou Chikhar, la chaîne d'actualité. abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee leen koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. waaw jéggulu itam wax dëgg waaye du sàkku ab soñ wax Moxtaar ad-Daymaani mu waxoon ko ca da ko waxoon ni ko yow Moxtaar maa ngi lay dénk nga farlu ci jamono jum mën a doon ci ak njub foo mën a nekk itam na nga taqoo ragal yàlla te itam na nga góorgóorlu ci sàkku xam-xam waaye am po itam bu ko baril ndax boo ko barilee da nga ko réccu mu ni ko na ngay muñ balaa yi na ngay muñ itam tumuranke yi ak coono yi mu ni ko itam na nga sax ci ak dal ak fitteeku ci jaamu yàlla mu tegal ko ci ni ko saa yoo farloo ci sàkku xam-xam ci sa ndaw soo màggee mboolem loo bëgg danga ko am mu tegal ko ci ni ko itam doo am ay may maanaam yàlla du la jox ay mayam lu may danga nangoo muñ caay-caay yi ak ndëngte yi maanaam ku bëgg yàlla defal la ay may dangay nangoo muñ caay-caay yi ak ndëngte yi mu ni ko koo xam ni maanaam na nga muñ ku rafet waaye bul nekk ku tàyyel mukk ndax ku tàyyelkat du féete kaw ay maasam mukk mu ni ko na nga moytu lépp loo xam ne sunu borom tere na ko waaye lépp lu yonent bi indi na nga ca jàpp mu ni ko itam bul ànd ak mukk lu dut koo xam ne da lay jubal képp koo xam ne boo ànd ak moom ci alkande rek la la jëmee nee na nga ko sori ndax nee na baraana ab dof bu mujj xëy nekk ku yew ci àndante gaa yi baax képp nee na loolu moo ko waral nee na yenn saa yi nga gis nit ku baax mujj nekk ku waye di ku doye di dara waralu ko lu may àndanteeg ab dof wala àndanteeg ku réer mu ni ko nag na nga wakkiirlu ci yàlla ci waxtu wu mën a doon lii la Moxtaar ad-Daymaani kon kenn ku ne ci ñun war na cee mën a jàpp jëfe ko bu loolu weesoo ñu xam ni sëriñ bi faawu ñu di ko xamle ndax jamono bi daa yàqu gone yi bu ñu leen waxut ci sëriñ bi seetaan leen rek danañ génn tase keneen ku leen woo ca leneen ñu dem ca loola bu boobaa itam ay xultoog yu mel noonu du ko mën a faj kon faawu ñu di leen def yu mel nii di leen woo ci sëriñ bi nag ku ci bëgg a jariñu jàpp naa ne jaare ko ci xasidaam yi gisuma lu ko gën ndax mooy ay tànkam ku ci jàpp itam da nga àgg ndax képp koo xam ni sax nga ci sunu borom moo lay defar ndax wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil isaara ihdi muridan yatlubul inaara sama bind mi nang ci tarbiya képp ku koy jàng waaye na nga ci defal ak njub ci képp ku koy jàng loolu moo tax ku koy jàng faaw sunu borom ak njub rek la mën a defal ci loolu rek am solo bu loolu weesoo itam ñu sax ci di liggéeyal sëriñ bi ci sunuy doole kenn ku ne fa nga toll am nga loo mën a liggéeyal sëriñ bi ca loola nga di ko def ndax ñaar yooyu moom mënta ñàkk mag ñi nekkoon ak sëriñ bi loola lañ rawee julleek woor farata la yàllaa ko santaane ñépp commencé di ko defandoo kon naafile yi ci la ñuy rawantee kon sëriñ bi defoon na ay xasida ay bind di ci ñaanal ñi nga xam ni ñoo koy liggéeyal nga xam ni lu ne ñaanal na leen ko ci yàlla wax ni yàlla na nga leen may njëggal na nga leen teral na nga leen defal ngërëm na nga leen ñot di jëme leen ci ak njub aku yiw lépp luy alkande na nga leen ko soril na nga leen dàqal lépp luy lor lépp loo xam ne ak mbon la lépp luy bàkkaar na nga leen may defaru xol na nga leen dimbale ci seen mbiri àdduna na nga leen dimbale itam ci seen diina jamono bu ne baaga ci ni ko wala tuwaaqishum bima qad ajramu fi sirri wal jahri fa antal akramu yàlla bu leen jàppe mukk liñ lay tooñe moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la waftax alayhim fi lxulumi fatha yusilu anhum danasan wa qubha yàlla bu na nga leen ubbi ci xam-xam dindil leen ay tër aku mbon wahab lahum sahaadatan taduumu yaa barru yaa mujibu yaa karim yàlla na nga leen may ak texe yow mi nga xam ne ku tedd nga kuy wuyu ñaan nga kon lii war naa tax murit bu ne sax ci di liggéeyal sëriñ bi
bu loolu weesoo ay ndaw daanaka ñoo daje ci barab yu mel nii ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng faaw ñu góorgóorlu fonk seenum jàng te xam ne am njàng moom mënta sedd jàng moom mënta yomb ñi toll ci liggéey itam faaw ñu góorgóorlu di liggéey te bañ di ko yàq moytu jataay yi itam donte mënta ñàkk waaye luñ mën a néewal ci jataay yi ñu def ko ba ca topp itam ñu téye suñuy làmmiñ li ñuy passé suñuy temps fu waaye dugg ñu ne diw dugg na barab sàngam diw génn na barab sàngam diwoon ci nàngam diw mbiram mi noo ko gisee noo ko xamee yooyu dañuy tardel képp daanaka mujj na yoon wi daanaka lu baax daanaka jafe na fi ku fi góorgóor lu bëgg a baax daanaka nit ñu bari ñuy toog ci garam place yi yàq rek la ñuy liggéeyee tax nañ kenn mënatutoo roy kenn kilifa ku fi baax bañ di la roy ñi nga xam ne ñoo waroon a mel noona ca meluñu ko daanaka ñooy wëlbatiku lu ne danañ ko yàqee sab der kon faaw ñu xam ni yàqante amul njariñ nañu góorgóorlu ci ñi jàng ñu jàng ñi liggéey ñi liggéey ya ca des ñu bàyyi ko dañuy tardel képp xëy toog ci garam place yi lu ne nga dugg ca di ko wax sa bopp doo nga yàqal waaye doo jariñ sa bopp kon nañu góorgóorlu dem liggéey yi ñiy jàng ñu dem jàngi bu loolu weesoo itam ñu xam ne weer wi ñu nekk muy weeru koor weeru përëfitoo la ci koo xam ne am na yu baax yoo xam ne lu mel ni ku daawul jàng xasida am nga temps ngir jéem cee yar ci sa bopp ba tàmm ko koo xam ne daawul julli itam mën nga cee góorgóorlu ba tàmm ko waaye lu ëpp solo rek mooy nit ki la muy def mu gëm ko lu mën a doon bu weesoo nag la ca des moom sunu borom ku bari yërmande la amut kenn koo xam ni li feeg yaa ngi dund jàpp nga ni mucc nga waaye amut kenn koo xam li feeg yaa ngi dund mën nañoo jàpp ni sànku nga ndax sunu borom moom bam ñu defee ay jullit la namoon ci ñun yërmande bam ñu defee ay taalibe Sëriñ Tuubaa itam la namoon ci ñun yërmande ndax kullu muridin bi yaluusu yashhadu fa innahu min al asa mubahadu bépp murid bu aju ci man dana amuk texe ci lépp luy lor dana ko sori kon loolu dana tax te ku yàlla def ngay am murid rek war ngaa sant yàlla ndax ba Sëriñ Tuubaa di wax borom Daaru Muxti ni ko yàlla ba muy bind sawara yaa ak sa njaboot taxu leen bu ñu boolee ci borom Daaru Muxti itam loolu dal nam xel li ci des rek mooy sabab yi ñu war a def loolu bu amee ba pare ñun loolu suy yónneeku ci ndax defuñ ci dara la ñu war nag kon mooy ñu sabablu ci góorgóorlu fexe ba rafetal suñu diggante fexe ba itam àdduna li ñu fi indi ñu def ko kon faxsin kama ahsanallah ilayk ci arab laa wax nag jàng boobu aaya kon ni yàlla rafetalee ci yow itam war nga koo rafetalee ci àdduna bi ndax ba mu ñu fi indee ñu nekk xalifa dañoo war a dundal li fi nekk waaye teewul nag li fi yàqu lépp doomu aadama yee bi suñu borom di wax ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li fi yàqu lépp ci géej gi loxoy nit ñi donga mënta ñàkk nag li yusiqahum baxda alladi amilu laxalahum yarjihun mënta ñàkk sunu boroom nag teg leen ay fitna ki nattu ngir ñu dellu si kon jafe-jafe yi ñu nekk jamono bii di ko dund misaal la mu sunu boroom joxe ngir nit ñi war a delluwaat xoolaat seen bopp ci yeesalaat seeni toog yi loolu rek moo tax sabab bi sunu boroom def lu mel noonu waaye doomu aadama sabab rek la man waaye lay sottal mbir yi sunu boroom moo ko yor ngir ni bu àdduna bépp dajewoon bëgg laa jariñ ca sunu borom àndu ci duñ la jariñ buñ la dajewoon bëgg laa lor te sunu borom àndu ci duñ la mën a lor lan yusibana illa ma kataballahu lana li ñuy dal rek mooy lu sunu borom programme ci ñun waaye bu ñu suñu loo xam ni sunu borom dogalu ko mënuta dal sunu kaw kon wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli saa yu yàlla bëggee jariñ la amul lu ko mën a delloo kon dañuy jël sabab yi waaye teewul nag li ñu war rek ñu def ko te bàyyi sunu bopp sunu borom xam naa ni xaw naa jaxasoo ndax waajuñu ko ndegam dañoo sant rek ñu dénkaane dañuy jàpp ni loo xam ne actuellement diñ bëgg a wax daal nañu jàpp ci xasiday sëriñ bi te mooy buumuk sëriñ bi buñ ko defee duñu sànk ku toll ci leneen nag muy jàng wala liggéey nga fonk ko te nekk ca fexe ba bañ a am temps bu bari moo waral lu baree bari di am te ñu rafet njort ci sunu borom rafet njort itam suñu diggante ak nit ñi ak sunu bopp buñ ko defee rek danañ noppalu saa yoo la xukama di wax ni kun jamilan taral kaw na jamila
rafetalal sa bopp rek da ngay gis ne adduna bi yëpp day daal di rafet loo gis rek lu baax lay daal di doon waaye boo ko defut itam daanaka da ngay tuñi rek waaye daanaka cib coono ngay dëkk kon ñu ngi ñaan sunu borom mu nangul leen liggéey bi wax dëgg rafet na ay ndaw yoo xam ni yu mel nii sunu borom xiirtal leen ci ay jàmbaar ngeen wax dëgg ndegam daayira yeeg yu mel noonu ci ngeen nekk gën koo fonkaat ndax daayira yi moom mënta ñàkk ay kuréel la yoo xam ne daanaka lu bari ci yoon yi ñoo koy taxawee na ci ndaw yépp jéem a bokk góorgóorlu ci liggéey bi la waay man mu def ko ku am alal def ca ku am dooleem itam def ci kenn bañ a xeeb lenn lu mën a doon ñaan suñu borom bi mu defal ñu tawféex defal ñu sutura jéggal ñu sunuy bàkkaar nangul ñu sunu koor lu ci dëng nag ñu jéggal ñu ko wax ji itam kenn amu ci lenn lu moom maanaam dañuy dénkaane rek luñ jàpp ni lu baax la ñoo ngi ñaan sunu borom defal ñu tawféex wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi am solo yooyu. Jazbou Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi ni mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.